Ousmane Sonko ak Diomaye ku leen duut baaraam ñu duut la baaraam fekk nag ñoo ngi tegu fi ñu war a tegu te jàpp naa ni sénégalais bu honnête war nga teg sa bët ni ñii ñu ngi promesse yi ñu waxante woon ak ñun ak li ñu tegu woon ba tey ñoo ngi ci. léegi nag may ñëw ci par rapport ak jàpp ak bàyyi bi ñu def gars yi wax naa démb suma vidéo bi ma def YouTube wax naa ko nee naa man su doon sama sago bu doon maay décider Bougane kenn du ko jàpp Cheikh Yérim kenn du ko jàpp kenn du leen jàpp ba ñu ci borom bopp bu rëy boobu sax maanaam kenn du leen jàpp ci moment bi bon borom bopp bu rëy bi sax war nañ ko mën a jàpp parce que moom li mu wax ça n'a rien à voir ak politique ak yooyu parce que moom dafa taxaw social ay am de tenue quoi moom waxu dof la wax quoi kooku sax dañ ko waroon nañ ko yóbbul añ quoi kooku dañ ko waroon defeere parce que kooku dafa maanaam nit ki journaliste nga wala chroniqueur yow kenn laaju la sa xalaat su fekkee da ngaa toog ci télé maanaam lépp luñ la nettali xam nga bopp bu rëy bu doon taxaat dégg maam kenn du ko dóor parce que nit ki nekkul yow man mi ñaata nit ñoo may woo di ma wax ay information est ce que dinaa taman duma dara de est ce que am naa solo ku ma woo wax ma information ma génn taal sama laay wax ko ni da ngay yeewu ça ne veut pas dire que lépp lu la nit wax yow da ngaa war a toog ci penc bi wax ko parce que sa responsabilité mooy engagé encore une fois da nga war a respecté leen déglu man ay nit yu bëri dañ may joxe information si ay nit naan ma diw lii diw laa surtout ay vie privée jàmbur mais du ma ko wax parce que ça ne me concerne pas léegi nan ngay déggee information day ay policiers booy dañ leen di ger pour jaar ci géej gi nga ñëw toog ci télé wax ko mais sa responsabilité moo engagé kooku dañ ko waroon a tëj ci kaso bi wallahi Kader boobu dañ ko waroon a tëj ci kaso bi waruñu ko woon libéré parce que li mu wax moo gën a garaaw la Ahmed Sidane Camara wax li mu wax moo gën a garaaw li ñaari paa yooyu wax parce que ñooñu ci ay nit lañ wax te kii dafa ñëw suñu ay homme de tenue mu taxaw ne dañ leen di ger xoolal ñaata bakkan ñoo dee ci géej gi dañ leen di jox xaalis pour mën a jaar ci géej gi pour mën a dem te ñooñu ñoo war a assurer la sécurité des personnes et leurs biens kooku li mu wax dafa garaaw léegi nag li tax ma ni bëgguma woon ñu nekk fii di convoquer ay Bougane Gueye wala bañ leen convoquer dañ leen waroon tëj ci kaso bi parce que quel que soit alpha ñoom dañuy wax maanaam comme mais nag day wane ni rek justice séparation des pouvoirs moo am gis naa nag gars yi ñuy commencé di mel ni luy comparer quoi gis naa sax waa Y'en a marre def nañ benn conférence de presse commencé di am lu ñuy expliquer mais damay dagg dañu commencé dugg ci benn piège dañ leen dugal ci benn piège waa Y'en a marre gis naa Thiat seen ak Aliou Sané gars yi dugal nañ leen ci benn piège de daaw leen gaaw ngeen génn ay ñoom Aline Tine yooyu noonu xola dugal nañ leen ci benn piège yéen waa Y'en a marre toog leen ngeen réfléchir xam nga moo tax mën leen dugal nañ leen ci benn piège parce que liberté d'expression man ni ko sénégalais yi bëgg a ma ko jàngee man loolu laa bëgg comprendre léegi lan lañ la bëgg a wax comme Macky Sall da daan jàpp ay nit di leen tëj ci kaso bi parce que dañoo wax léegi yow nguur gi warul jàpp ni tëj ko ci kaso parce que dafa wax c'est que loolu sew boobu moo ko mënta jàmbar rek da ngay foog ne nguur gi dañoo ñëw di def à la Macky Sall mais yéen booy Rwanda lu way gàtt dégg xam ngeen ni rajo kàllaama ay kàddu moo tax ay milliers de personnes yu rayante foofu génocide am fa ñuy rayante mais nit moo toog ci télé wala ci rajo wax lu tax ay nit di rayante ba ay guerre am fa te violence nekkul physique kese dafa am violence verbale ça veut pas dire que kaddu surtout maanaam kaddu yoo xam ne yaa ngi koy wax ci penc mi dañ ko war a sàmm saytu ko bu fekkee ne nag liberté d'expression dafa may nit ki mu toog wax lu ko neex mais bu boobaa nañ ibbi kaso yi ku nekk génn parce que am na wax yoo xam ne ñoo gën a garaaw jëf sax am na wax yoo xam ne sax ñooy inciter nit pour mu jëf waaw imaginel tey nga toog ci télé bi nga wax ba lu ko loola neex ma porte plainte ñu ne non du liberté d'expression mais su ma la kojee mën naa la dóor wala ma gaañ la loolu violence verbale moo indi violence physique bi kon ça ne veut pas dire que Macky Sall da doon jàpp nit ñi di leen tëj parce que dañoo wax léegi keneen ku fi wax loo xamante ni jaaduwul waruñu la tëj parce que bu ñu la tëjee Sonko ak Diomaye dañuy def comme te sax Sonko ak Diomaye seen yoon nekku si procureur la ak ministre de la justice parce que man jàpp naa ne bu doon coobare Sonko ak Diomaye kese Bougane kenn du ko woo heure bi man loolu lu ma leeral parce que ay politiciens lañ te xam nañ politique duñ ay ngaaka mais seen yoon da cee nekkul parce que le procureur est l'avocat de la société mooy suñu avocat procureur loolu moom mooy devise moom loolu mooy rôle am mooy moom yoonam nekkul ci climat politique bi fan la toll ak nan la fa demee moom dafay def liggéeyam comme ni exécutif bi di defee liggéeyam mooy li mu war a def moom xam na ko su fekkee gis na ni lii am na ñuy def naka su dul noonu ci penc mi moom warul xaar pale woo ko comme nam daan demee mais man jàpp naa ne politiquement parlant su fekkoon ni son excellence le président de la wala Sonko rek ñoom ñooy décider kenn du woo Bougane heure bi
parce que dañ koy may pour mu victimiser wu. politicien lan la wax mooy luñ la mënti tuddee politicien kii lu tudd sax classique yi ñoom nee nañ luñ lay mënti di tuddee rek yow maanaam buñ la tuddatul rek xamal ni dee nga politiquement li am solo rek mooy nañu lay tudd même buñ lay tudd si naka su dul noonu sax yow nañ lay tudd moo tax Bougane dañ koy saaga mais day dugg si néegam di kontaan dañ koy taf di wax ak moom ñun patriotes yi mais day bëgg parce que moom loolu politicien classique la ñoom dañu jàpp ni ñoom nañ leen di tudd rek luñ leen mënti tuddee c'est bien ñoom nañ fi nañ nekk sur la toile ñoom loolu lañ gëm parce que politiciens yu njëkk gisoo ñu commencé di dugal seen bopp ne bu ñu la tëjee kaso da ngay génn kaso dem pale loolu lañ commencé gëmloo Bougane Gueye ñaata nit lañ ko tëj Sénégal seen coalition boobu rek Khalifa Sall tëjuñu ko fii ñaata at moom député sax mënu koo doon ci biir kaso bi lañ ko tëj nangu député mi tëj ko Macky Sall jaay ko doore Barthélémy Dias tëj nañ ko daa dem pale commencé ci Mamadou Dia daa dem pale mais commencé nañ di dugal seen bopp yi parce que comme Sonko ak Diomaye dañoo wooree kaso dem pale léegi ñoom nee nañ moo tax Bougane Gueye gémmi ña ko jàpp gars yi ñu ngi koy saraxe léegi nag day wane ni séparation des pouvoirs moo tax ma ni waa Y'en a marre nañ def attention waaw parce que ça ne veut pas dire que ni comme ni ma ko waxee léegi maanaam bu ñu jàppee nit si waxam loolu dafay freiner liberté d'expression non au contraire sax damaa gis ni gars yi dañoo tolérant de trop man damaa jàpp ni gars yi dañoo tolérant de trop parce que bu ñu tolérant wul woon Bougane heure bii tëj nañ ko bu yàgg bu ñu tolérant wul woon Cheikh Yérim heure bii tëj nañ ko bu yàgg Moustapha Diakhaté nag kon man damaa jàpp ni gars yi dañoo tolérant ba pare encore li ci amam li nga xam ne wuute nañu ak Macky Sall mooy que ñun Macky Sall bu fekkoon ni daf laa woo mais son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Faye post Facebook lañ ko jëlijee au-delà de 22 heures bureau lan lañ ko yóbbu instruction ñoom su fekkoon dañoo am liberté maanaam dañoo am intention manifester pour tëj Cheikh Yérim kese mais Cheikh Yérim dañ ko yóbbu instruction est-ce que Macky Sall woo na fi ay journalistes fii di leen laaj carte presse Serigne Saliou Gueye bu yor Macky Sall convoqué na ko tëj ko kaso ndax amoo carte presse kooku di directeur de publication yor presse am mais wër ba xamul lu mu koy tëjee ñu ne ko amoo carte presse defeere ko tëj ko Moustapha Diop làmmiñam sama nopp nee na dañ ko laaj ndax am nga carte presse Cheikh Yérim tey jii suñ ko bëggoon a tëj rek mais dañ koy tëj Cheikh Yérim moom pour tëj ko du lu yomb la pour génne ci ay waxam loo ko tëjee lu yomb la mais gars yi gis nga dañ koo bàyyi mu ñibbi léegi man mi xamul xamal lan laay wax pourquoi ñu leen di jàpp di leen bàyyi man damaa jàpp ni amul importance bu dee dañ leen di jàpp bàyyiwaat leen ñu génnaat di victimiser wu di waxaat ñu naan ay dañ faa wax xëy na dañoo amul preuve bu ñu leen jàppee ak yooyu ñoo xam ne bu ñu amul sax lu ñu wax dañuy wax nga may leen lu ñu wax mais man je ne suis pas la justice je ne suis pas le procureur je ne suis pas le ministre de la justice kon képp ku bëgg a taxaw naan li Macky Sall doon def moom la nguur gi di def waxuloo dëgg man maa ko wax man ko naan waxuloo dëgg ndax Macky Sall amul kenn ku ñu musoon a woo yóbbu la ba nga ba ci kanamu procureur di la bàyyi am na ñoo xam ne procureur la leen wax defoo dara mais dama lay tëj parce que loolu lañ ma wax mais waxal leen yàlla bàyyi leen caaxaan bi ngeen nekkee kon waa Y'en a marre xëy na peut-être seen toog bi mooy yàgg il faut ngeen yëngal mais peut-être da ngeen a bëri bu ngeen a bëgg lu ngeen waxat mais nag réew mi nag mënuñ ko doon xeex état de droit doon xeex liberté doon xeex dëgg tey ñu am justice boo xamante ni dafa bëgg a assainir penc mi ñu naan non liberté d'expression au nom de la liberté d'expression war na tax ku mu neex nga saaga ku la neex ku mu neex nga wax lu la neex ku la neex non man d'accord ma donte nag dama leen a nangul ni ay jàmbaar ngeen waaye Y'en a marre je vous respecte trop waaw mais nag buñ leen non yéen gars yi da ngeen fi doon nekk di wax li Macky Sall doon def moom foofu lañ leen dugal yéen a fi nekkoon di wax léegi fi mu toll nii li Macky Sall doon def moom la gars yi di def ngeen noppi looloo leen génnee mais ça n'a rien à voir c'est diamétralement opposé li Macky Sall doon def ak li nguur gi di def amul bu doon loolu la Cheikh Yérim du génnaat Cheikh Yérim instruction nga koy yóbbu parce que arme boobu mu wax rek ne Jérôme Bandiaky da koo jënd ci gi mais loolu rek jar na ñu yóbbu ko instruction arme boobu rek mu wax rek benn kàddu boobu rek jar na yóbbu ko instruction daal di xool loolu càmbar ko bu ñu ko bëggoon tëj Cheikh Yérim du génnaat nag lañu wax dëgg bu doon dañuy def ala Macky Sall Cheikh Yérim du génnaat Y'en a marre bu doon dañuy def ala Macky Sall Bougane du génnaat parce que Bougane moom moo fenal Cheikh Diba ba ci Ndar kàmm te Cheikh Diba daa gis dossier yi moo tax ñëwaatul
te Cheikh Diba boobu sax nekkul Sénégal kon Bougane buñ ko bëggoon a denc du génn kon ana ala Macky Sall dégg naa leen tamit ñu wax ni ci affaire autorisation de marche yi mais autorisation de marche yi aussi ça n'a rien à voir ak Macky Sall da la doon wax ni yow doo fi manifester mais ñi dañu la BRT bi moo tax mais kaay nga tànn feneen foo bëgg nga manifester mais loi bi loolu la wax sax mais lépp lu nga xamante ne dafay entraver la libre circulation des personnes et des biens mais loolu dañ ko war a dindi warul am te ku ne xam na ni foofu ñu bëgg a marché ci place boobu noonu mais dafay entraver la libre circulation des personnes te yoon moom moo ne suñu mënul assurer libre circulation des personnes mënuñu assurer aussi sécurité boo ca war nañu mën a choisir beneen lieu mais Macky Sall da lay tere sans motif comme encore une fois ba tey mënoo méngale dafa maanaam da nga mënul amul xoolal y' a pas photo li fi Macky Sall doon def ak li Sonko Diomaye di def y' a pas photo différence bi dafa leer bokkul sax comme buñ leen induire en erreur diggante sol yére ak summeeku yaramu neen faaw mu xàcc réew mi fi ñu ko fekk ak ni mu fa mel ni mu mel ak yii seen intérêt yii ñu leen xañ lim leen jaral su ko jaralul justice réew mi rek réew mi du jub mais yow nañ waxante dëgg lan la fi Mamadou Ibra Kane bindul ci affaire général Kandé bi mais loolu moo gën a garaaw Madiambal Diagne lañ la fi waxul ci affaire général Kandé bi mais bu doon dañoo bëggoon a museler rek ak tëj nit ñi mais loolu noonu moo jaroon sax ñu convoqué leen man pour man Madiambal Diagne heure bi ci kaso bi la waroon fekk ci mbirum général Kandé bi rek liñ ci daanaka dañoo woote sax coup d'état dañoo woote ni mais parce que le premier ministre lañ ne moom moo dàq général Kandé wax ni maanaam kii mu ngi am frustration mu ngi am ci biir armée bi te loolu c'est archi faux ay journalistes ñoo ko bind fii Mamadou Ibra Kane posté ko loolu ñu yemee woon na koo wax jamonoy Macky Sall nga xam ne imut juré état ngay def ñu jàppale tëj la instruction mais il faut arrêter vous voyez la différence bokkul sax kon bu leen taxaw bëgg a wax wala ñu mel leen non ay guerrier yéen fi nekkoon doon xeex gis gars yi kon da ngeen a complexe ñoom Macky Sall gars yi foofu da ngeen a complexe ñoom Ousmane Sonko parce que liñ fi def mais nañu waxante dëgg Bougane Gueye mooy kii ba duñ ko woo man pour man ils sont tolérants parce que Bougane Gueye ñàkk a fay impôt bi mu nekkee ci réew mi waroon na tax ñu tëj ko ci kaso bi parce que tëj nañ fi ay mboo yoo xam ne benn kucon wu yàmbaa lañ leen jàppee defeere leen dañu waxante dëgg léegi les politiciens dañu moom réew mi ba ñoom dañuy def lu leen neex parce que je suis un politicien man kon damay ñëw nekk politicien di jaay yàmbaa buñ ma jàppee man li ma nekk politicien moo tax ñu jàpp ma jeu boobu ngeen bañ a dugg politiciens yi foofu la ñu nekk mooy que man je suis un mauvais chef d'entreprise mais man pour ma fonctionner damay dem defi politique su ma defee politique damay làqatu ci ginnaaw politique léegi lu ñu ma def rek ma ne li ma nekk politicien nekk opposant moo tax ñu def ma ko mais la justice est là pour assurer la sécurité des personnes le procureur est là et l'avocat de la société il doit faire son travail mais nañu wax ne dëgg bu fekkoon ni jamonoy Macky Sall la Kader mi du génnaat yóbbu nañ ko instruction bu yàgg du wax sax parce que benn question lañ koy laaj am nga carte de presse wala amoo carte de presse Kader maa ngi moom a yem dañuy topp suñuy xalaat amuñu dara dañoo sañ wax di wax Kader da nga koy wooree ni ko ok yéegi yow balaa ñoo koy laaj sax ay foo jëlee preuve yeeg ay li nga wax ci immigration am nga carte presse wala amoo carte presse lañ laajoon Serigne Saliou Gueye te ñu àdduna bi yëpp xam nañu Serigne Saliou Gueye bu journaliste la ñu laaj ko loolu denc ko ci kaso Moustapha Diop directeur télé ñu laaj ko carte presse kon Kader buñ ko jamonoy Macky Sall buñ ko laajee carte presse benn question boobu rek doy na pour ñu yóbbu instruction ñu koy bàyyi ko déggoo ko moom li mu wax sax nee na am na confiance ci justice su réewam kon Kader teg nañ ko ci code des fois yoon daf lay woo pour teg la si axe moo tax tamit ma xaw a comprendre woo bi ñu leen woo donte man damaa bëgg ñu tëj leen ci kaso bi ci yeneen i fee mu bañ a doon ay wax parce que Bougane affaire jooni bi rek ak li mu def ci réew mi am affaire foncier am na yu bëri dossier yu bëri yu ko mën a dencee yu dul ay waxu picc nañ ko bàyyi mu wax ba xotteeku mais man du ma procureur du ma juge parce que bu ñu nee Bougane politicien la nañ ko bàyyi mu wax ba xotteeku kon Ahmed Suzanne Camara lu muy def ci kaso bi dañ ko bàyyi mu génn foofu la mbir mi nekk maanaam comme ñun ñu naan parce que man wallahi asama mer ci jàpp Bougane parce que maa xam ne Bougane du gat tekkiwul dara tey ëllëg fi mu toll nii ma nga buntu këram leer na ma ne maye tànn biir parce que dañ ko may buzz
parce que day sonkolu ñu ñawal ko benn 24 heures kaso kooku day kontaan. li ngeen naan ay amul mobilisation ay Bougane instant yi moom li mu am ni as tuut da cee bég boo xam ne yéen bu ngeen ko xamoon sax maanaam gars yi ñu naan non Bougane war naa reculer parce que mu xoolee boppam xam ni kenn topp ko barki Mouhamadou Rasulullah Bougane il est fier de lui instant bi il est plus motivé que jamais parce que ñu ngi koy gëmloo ni yow yaa coppale ma parce que da ngaa dugg kaso léegi imaginez tey bu ñu nee Bougane wala Cheikh Yérim dafa jege woon régime bi ñoom bu leen neexee nañ wax lu leen neex parce que bu ñu leen jàppee dañ naan non dañoo acharné wu seen kaw li ñuy wax moo arrangé wu nguur gi ay opposant lañ moo tax ñu jàpp leen mais kon keneen benn citoyen lambda bu mel ni Bah Diakhaté su waxee kon waroo ko mën a jàpp ku mel ni Ahmed Suzanne Camara politicien bu daw la kon waroo ko mën a jàpp kon woo bi dafa légitime dafa légal donte man ànduma ci li ma ci àndul mooy stratégiquement politique maanaam dañ koy may mu victimiser wu mais procureur yoonam nekkul ci loolu. est-ce que yéen a ngi may dégg ñun patriotes yi wax loolu maanaam procureur yoonam nekkul si loolu foofu la sew moo tax damay alerter rek ñun ñii nga xam ne ñoo ngi commencé ñuy dugal suñu bopp yi ay non gars yi dañuy wax bëgg a liberté d'expression non loolu moo dal waa Y'en a marre Thiat il est un gars de déterminé bëgg Sénégal mais dégg naa ko muy wax ci terme boo xam ne bay attaqué Augustin Tine Thiat génnal si oto yu yàq yooyu réew mi nag liberté lañ wax mais nag duñ ko def caapa yaay seen déedéet surtout nag nga xam ne ñii dañoo am volonté manifeste pour déstabiliser ce pays duñ seetaan loolu. Pourquoi la justice c'est pas pour les faibles? On avait la justice des faibles, on avait la justice qui défendait les forts et qui continue d'affaiblir les faibles moom moo nekkoon sous Macky Sall mais sous ce régime là dañu war a am justice pour tous te ñun loo ko xeex. Ça ne veut pas dire que je suis un politicien. damay làkkati sama mbalaanu kiiraayu politique di def lu ma neex man dama jàpp ni les gars yi sont très tolérants parce que bu ñu tolérant wu noonu Macky Sall waruñ ko bàyyi mu génn réew mi te pour man foofu lañu waroon a foofu lañ faussé barki Mouhamadou Rasulullah Macky Sall buñ ko téye woon fii ci réew mi Mermoz gii gars yi ñu teel a li jënd seen compte ba ñu naan non dañuy bañ gars yi commencé ñëw rek ñu ne dañuy jàpp barki Mouhamadou heure bii réew mi nee na cocc barki Mouhamad parce que dañuy xam ne ñuy caaxaanuñ gis nga 2 mois yi njëkk yi réew mi lu mu ne woon cooc parce que gars yi ku nekk yaa ngi doon xaar ni man la ñuy woo maa ngi la ñuy njëkk a woo mais gars yi dañoo toog moom yàgg gars yi commencé seen site yi commencé ñëwaat léegi nag moment bii ñu commencé jàppee stratégiquement politique c'est pas bon convocation yi ñu leen convoqué stratégiquement politique c'est pas bon mais man mënuma si dara parce que je ne suis pas un politique un procureur Sonko mënu si dara parce que yoonam nekku ci ba mu falee procureur far ministre de la justice la ci maandu foofu la mbir mi nekk mais ñun leer nañ ni su fekkoon ñoom am nañ ci kàddu ñoom mais tey li nga mënee ne dama leen jàpp diw ñu ne da ngaa dugg yow comme ni Ousmane Sonko nu mu mënee téléphone yëkkati téléphone am le procureur comme ni Macky Sall doon def jàppal ma diw mais noonu la ko mënee ñu ne loolu maanaam abus de pouvoir la maanaam dafa def lu jaaduwul parce que moom yoonam nekk su warul jàppaloo warul maanaam justice bu ñuy dicté la kon noonu la mënee tam bu yëkkatee téléphone am ne procureur yéen a ngi bëgg a jàpp Bougane de mais arrangé wu ma parce que politiquement fi mu toll nii su ngeen ko jàppee da ngeen koy may ora nit ñi dañuy wax ci moom bu leen ko jàpp bàyyi leen ko mais aussi c'est la même chose su ko defoon tamit c'est la mooy parce que justice warul dox ci aspiration wu kenn wala ci xalaatu kenn au nom de la loi la war di agir vous me suivez ou pas. donc fii ma nekk foofu laa bëgg ñun ñëpp ñu nekk fa mooy que y a pas photo que ni li Macky Sall doon def ci réew mii ak ñii liñ nekk di def c'est diamétralement opposé ñëpp gis nañ ko léegi nag ñoom Alioune Tine naa fekk yooyu di jug man damay metti quoi su ma leen gisee ñuy wax ay liberté mais Macky Sall dañ daan dëbb ay sénégalais di leen mais vidéo yi bu ma koy xool ba tey damay jooy Baba Kaana rek bu ñu koy rey di ko diri gars yi di diri ay sénégalais ñii fan lañ nekkoon où est-ce qu'ils étaient maanaam moo ma jaaxal ay Alioune Tine fa yooyu man fan lañ nekkoon bi Macky Sall di jàpp jeunesse bi di leen dëbb ngay dégg ay député yu taxaw biir assemblée daan ko fi yëngatu dañ lay dëbb sànni la géej takk la ba nga jekk où est-ce qu'ils étaient tey ñu ñuy wax ay convocation ñuy génn di expliquer